li nak am motoculteur artisanal di xalaatu doomu Sénégal bi fekk baax fi ci Daru Musti di app menuisier métallique. Man ma nak mako tuddé ndigal motax ma inventé teud xalaat xamni jur gi sonna té war nañu mëna xalaat ñun doomi réew mi lo xamni dinañu noppal jur gi tax ma xol machine sun war yi nga xamni ni sun mam yi mom lañ doon baye ak machine usine yi nga xamni mom la fas yi daan xëcci ma créel ko machine tek ko ci muy ab mini tracteur manuel bu nga xamé ni man nañ ci ji man nañ ci bay jëfëndiko ko yomb lool ci consommation bi bari wul mom lepp lay def day ratu day ji day bay day deq essence lay jël geustu nañ ko ba xamni 3 litres yo def ci mbann mi di nga dox ak mom 20 km té loolu japp na ni mok dundu fas ño xawa yam wala mu gëna économie dundu fas jëfëndiko ko yomb nak té moteur bi ñëmé na ñëmé go xamni ni bu dé 2e la wala 3e ñëmé na ñëmé go xamni man nga ci continuer di ci liggéey té du am ben effet daw la ko tambali won pour test ñu yobbu ko salum pour tester ko fofu ba xamni man na liggéey ñu do ko ñëmé publier dal mom nak mebetam moy fexé ba machine bi yamb ci mbollem baykat yi sénégalais yi wayé nak lolu soxla na ci ndimbalal état bi sénégalais yi bëgg nañu bay mais sen carton ak sen doolé ak sen man mo exi wut ci lolu ma ngi talal loxo nak manam ñi nga xamni ñoy kilifa yi di len wax ni dal man ma ngi ni amna yene liggéey xam bi mi ngi fi volonté bi itam mi ngi fi luñ ma ci jappalé dal parce que li ni tay bu fekkon ni tay kilifa gi waxna juste pas gêné walu mbay mi commandé ma ay machine ci lay gëna ñëmé parce que bu baba damay xamni sama kilifa gi rew moma demandé ay machine ma def ci lama ci wara def que tracteur yi baxna trop waye nak tracteur yi limi bax day am ño xamni mënu ci jot parce que sama classe gi mënu ci jot voilà légui nak budé lu melni état wañul nako ba nga xamni li ci dañ ko mëna fay li ci mëna liggéey kon bu soobé yalla dañ mëna bay menuisier métallique bi nak bari na lol ay ndaw ñu nga xamé ni fi ci diwanu Daru Musti mom mo leen formé élève yi fi nek nga gis leen ni ñu solo ni ñu nek fi ci sama gannaaw ay ñu ci bari am nañ CAP am nañu am CAP genn am na ñeneen ño xamni am nañ CAP nekkat fi ma di len fay en même temps ñu ligéyando ak man Mamadou Thiam ñu gën ko xam ci Modou Fall Thiam mom nak yoré ab entreprise am fi ci diwanu Daru Musti di yëngu tamit ci walum aluminium waye itam di défar ay lal ak yeneeni jumtu way yu nga xamé ni rek mi ngi jëm ci bâtiment